waaw dama fàtte woon jàllale dafa am yeneen yu ma fàtte woon mooy que ni benn mooy photo boobu ngeen di gis mooy photo avant et après bu Bader Dahlan moom Khan Younis la nekkoon si côté sud bi côté sud de bande de Gaza ne nag dañ ko yóbbu woon dañ ko enlevé woon armée bu Israël moo defe woon moo defa loolu biñ ko torturé dañ ko torturé pendant un mois liñ ko torturé daal mat na un mois léegi biñ ko bàyyee noonu dafa totalement perdu la tête daal dafa taxaliko ak sagoom gis ngeen moo nekk noonu mais photo avant bi ak après ni mu melee boo gisee kii bi dana ndeysaan sa yaram day daw moom Bader Dahlan waaw moom chef de général Brown boobu moom li mu doon déclaré li mu doon wax sànq moom li ma si fàtte mooy que ni nee na Hezbollah moo ëpp doole Hamas nee na Hezbollah du Hamas Hezbollah missile yi mu yor Hamas yoru ko missile Hezbollah nombre roquette yi nga xamante ni mën na ko dóorandoo waa Hamas yoruñu ko ndaxte nee na Hezbollah moom la Iran moom la ëpp li muy jàppale ka ka Hamas nee na Hezbollah ak daal gars yi dañ leen di jàppale bu baax a baax ñoom waa Iran aussi tamit am na benn auto responsable maanaam koo xamante ni borom ndombal tànk lu rëy la si gouvernement bu Iran bu Liban bi moo nee na bu fekkee ni maanaam bu fekkee Israël dafa menacé maanaam guerre si capitale libanais bi wala mu dóor fa bombe biir Beyrouth nee na loolu benn ligne rouge la boo xamante ni ñoom waa Beyrouth duñ ko bàyyi noonu ba tax na daal nee na bu fekkee ni maanaam dóor nañ ñoom dinañ si participer si guerre bi nga xamante ni Israël moom lay def ak waa Hezbollah moom la borom ndombal tànk bi nekk Liban loolu la xam ne mais nag kooku nag nekkul n'importe qui si gouvernement bi moom daal auto responsable la quoi si gouvernement bi Liban bi waaw ba tax na aussi tamit neen ba tey waa Hezbollah ñoom dañ déclaré ni ñoom pare nañu pour teg seen arme yi ñu yor yëpp nee na bépp arme boo xamante ni daal ñoom pare nañu pour utiliser maanaam arme bu mag la ñoom pare nañu pour utiliser que si guerre contre Israël ñoom pare nañu pour dóor bépp arme bu ñu yore ñoom waa Hezbollah ñoom pare nañu aussi tamit pour engager si guerre bu mag ñoom ak waa Israël waa Hezbollah ñoom loolu wax nañ pare nañ actuellement ni pare nañ si bépp côté ba tax na daal bu leen sawaay actuellement ni daal Israël saa yu pare rek ñoom pare nañ ndaxte moo tax général bi doon wax sànq doon wax ni Israël bu mu concentré si côté sud bi kese maanaam na concentré aussi tamit si côté nord bi moom la général boobu wax bu mu concentré si côté sud bi kese mais côté nord bi tamit na ko sóoraale waaw aussi tamit ma koy jeexale rek mooy François Hollande moom dafa ni gouvernement macronisme lee mu jeex mais daal gouvernement Macron mi ngi waaj jeex si fan yu néew moom François Hollande loolu la déclaré pour ñu fàttali ni François Hollande nag moom mos na nekk président France waaw dafa jiite France ba échec léegi beneen présidentielle bi ñëw moom daf ñëwoon di posé candidat am daal moom François Hollande waaw moo tax mu ne daal gouvernement wu Macron daal si jeex la jëm